mu ne fer bi day daw biir bi munu ci dara j'espère que su ko naanul du ko indil benn problème. effectivement fer bi soo ko naanul da lay indil ay problème dinaa la wax lu tax ma wax loolu. dinaa la wax ñett yoo xam ne dinaa la ko jukkil wax la ne fer bi yii la lay dimbali mais également dinaa la wax bu fekkee fer bi day def noonu nan nga mën a def ba naan fer bi te du la indi benn jafe-jafe. fer bi dina la dimbale ci sa développement xale bi màggaayam booy jël fer bi dina gën a ñoom surtout cerveau bi. beneen bi mooy bu fekkee yaa ngi jël fer bi di nga def lu ñu naan la prévention de l'anémie maanaam di nga musal sa bopp ci manque deret donte ba ngay am doom tuur nga deret yàlla mën na laa dimbale te du la lor. beneen bi moom mooy soo jël fer bi mën na laa dimbale nga renforcer système immunitaire maanaam soldat yi nga xam ne moo nekk ci yaram bi di aar yaram bi ci infection yi soldat yooyu da nga koy gën a renforcer kon nga xam ne fer bi njëriñam am na solo. fer bu fekkente ne boo koy naan day tey xel mi wala ngay wëccu wala mënoo koo jàllale da ngay lekk ba ci digg bi nga boole ko ak li ngay lekk nga jàllale ko. bu fekkente ne def nga ko noonu jàllul nga dem sa sage-femme mu xool beneen fer boo xam ne dina la ko mën a bindal boo mën a tolérer.